أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد المكين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bokki jullit yi ak bokki taalibe yi yéen ñi nga xam ne yéenay siifur seen site bii di xelcom-matin.com noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen baalu xaq di ñaan yàlla mu defal nu tawfeex defal nu itam sutura nu fas yéene waxtaan ak yéen ci waxtaan yi ñu baaxoo amal yëpp ñu jëkko jëm ci ak dollente rek benn muy dollente ci wàllu garab wala muy dollente ci wàllu dundinu jamono wala sax muy dollente ci wàllu xam ak xamle ñu gis ni jamono jiñ toll nag nit ñi ñi ngi tàmbali di jëm ci wàllum pajum cosaan musu fee jóg sax waaye ginnaawaloon nañ ko gannaawal goog daanaka ni waawoon na ngay gis kuy jóg jëm ci waaye ci biir jóg googu ñu jóg jëm ci fajum cosaan itam mu mel ni laaj na ak xàmmee laaj na itam ak teqale ndax barab boo dem di nga gis ñu man di nga gis itam ñu tële loolu tax na ñi nga xam ne ñooy way consommateur yi ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo garab yi nga xam ne moom lañ leen di jox am na lu war bala ñuy jëfandikoo garab yooyee ñi nga xam ne ñooy gëstu garab yi di ko joxe itam xam-xam ba war a nekk ci ñoom lu mat a bàyyi xel la itam ndax am na ci sunguf yoo xamante ne bii nit ki bu ko lekkee du rees te loolu ak xàmmeekat war na ci donte dañ ne day faj garab guni day ci am garab yoon dañuy faj ci kaw di faj ci suuf biir léegi nag nit ki bu fekkee ne xam na liy faj ci kaw te mu leer ko ne garab gii du rees bu ko joxee nit ki donte dina ko fajal jàngoroom jim bëgg na ko ba xel ba bañ ko ko jox wala nam ko joxe mooy ndax garab yi nga xam ne dañuy fecc waaye duñu rees niñ leen nit ñi di jëfandikoo mooy da ngay tàngal ndox sotti ci muy yàpp bi nga naan ko manees garab gu dul seey noonu lañ koy jëfandikoo bari nag ñoo xam dañ leen ne sunguf si day faj nangam waaye duñ leen wax nañ koy jëfandikoo ñu dem jëfandikoo ko am ci ay jafe-jafe yoo xamante ne bii daanaka mën naa ne ñu ci bari sax am na ci ñu seen bakkan ci la jaare donte suñ borom nag moo ko tuddoon ndax nit ni médecin di faje nit ci ay doom dellu jox ko keneen mu dee dama bëgg ñu bàyyi xel ni noonu lay amee ci sëriñ mën naa jox nit sunguf mu faj ko mu jox ko nit leneen gaaral ko ca waaye bu mu tax mukk nag ñu jël toor yëpp nag daat ni léegi sunguf yi ñuy joxe baaxut bonal yëpp déedéet ndax hôpital boo dem fekk saa boo xëyee gis ca margo ba ay nit gis ñu ni jagat-jagatee ñoo xamante ne bi seeni jàngoro ba léegi kenn waxut ni nanga ma koy saafara kon bu fekkee ne dañoo jëmmalee bëgg gannaawal lii sànne ko fële mel ni amul benn njariñ ñi ngi tooñ te li alxuraan santaane ak li diine santaane kat jëfewuñ ko ndax wàlliyaan ku koy def day fekk sa tool tëggut jëmmal li nekk ci sam réew jox ko doole la ca war lépp nga def ko ginnaaw boo noppee door a jëggaani leneen dafa gën la ne ci sam réew nga di ko sikkal ak di ko sànni mel ni amul benn njariñ daanaka ci sunu réew mii ni ñu jàppe woon jamono yële jàll lu jëm ci garab akum xànc ak xas ak reen ak lu jëm ci sunguf daanaka mënuñu koo xàmmee akub sën daanaka dañ ko jëloon rek sànni ca sën bu fële mel ni amul benn njariñ te li ñu xamul mooy gàncax yi nga xamante ni bii moo leen di faj la tubaab yi di ñëw fii di ko jëggi di ko jëggaan si di ko yóbbuwaat di ko defar di ñëw di ñu ko jaayee njëggu seer
ana luy ndey mun ñoo jëmmal sunu doomi réew yi nga xam ne jàng nañ ko te xam ko ñu jëmmal leen ba nu mën a faj ñi nga xam ne ñoo ne ci réew dañuy wax ne réew mu ni wala kër gu ni wala gox bu ni la leen di faj suñu borom saxal na ko fa benn ñu xam ko mbaa ñàkk koo xam waaye dëkk bu ni wala réew mu ni wala kër gu ni la leen di faj ci ay jàngoro suñu borom def na ko fa benn ñu gëstu ko xam ko topp ko mbaa gëstuwuñ ko xamuñu ko seen yoon nekku ci dañuy wax ne bari na ku sax jàngoro jàpp mu jóg jëm hôpital te biir kër gi bana fa lu koy faj mooy ñàkk gëstu garab yi may wax ne jamono jiñ toll nag li ma waxoon ci njëlbéenu wax ci nii nit ñu bari jóg nañ jëm ci wàllum gàncax waaye nag gàncax ki ko mën a jëfandikoo da cee war a am xam-xam bu wóor waaye ki koy jël di ko joxe itam na fexe ba am ci xam-xam bu wóor door koo jël di ko joxe ndax loolu mooy waral du bokk ci ñi gàkkal pajum cosaan ci fii ñu nekk ci réew mi bari na ci réew yi yoo xam ni balaa ñuy wuti dara ci seen biti di ko jëmmal kat la na ci seen biirum réew la ñuy jëmmal teg ko fa mu war a tege jàppee ko nañ ko war a jàppee dooray seet leneen nag loo xam ne dañ koy yokk ca loola wala ñu ko cay boole waaye accam fii ci suñu réew demee wut noonu de moom dañ ñoo gannaawal daanaka boole woon ñu ci seen dara jamono jii ñuy waxi mbas ci réew mi ñu wax ne médecins yi nañ ci joxe seeni xalaat wax li koy faj bu fekkoon ni gëdd ba war wala respect ba war am na du demee noonu waaye dañ ñuy wax ni nañ ko waxtaanee ku xam luy jariñ nit ñi te mën koo saafara nga wax ko bu boobaa nit kiy faj ci wàllu garab kay faj ci wàllu reen kay faj ci wàllu alxuraan kay faj ci wàllu ay comprimé ki doom médecin kenn ku ni wax la nga xam waaye nag jël mbir mi féetale ko ñenn daal dañoo jàpp ni gënuñ ci am réew te bu doon ña ngi koy féetale sax say doomi réew lañ ñu ni waaw waaye gannaawal sa garab bi réew dem di jéggaani ay garab loolu lañuy wax ni kenn ku ni war na ko daw alhamdulilah nag ndegam nit ñi léegi jamono bii yeewu nañu baax ci wàllum xas ak reen ak doom ak xob bokk na ci li gën a gaaw mën a dimbali nit ci wàllu feebar yi ñuy wax rhumatisme ñetti tomb rek lañ indi tey bëgg koo waxtaane xëy na introduction bi moo xaw a gudd waaye ñetti tomb yooyu rek lañ bëgg wax rhumatisme lañ wax ni bokk na ci wàllu saddiit ak wàllu crampe yii ngay dégg ne bokk na ci li ko gën a mën a gaaw a saafara bokk na ci bari looy naan ndox ci lu yomb la waaye nit ñi dañ ko gannaawal wàllu saddiit nag bokk na ci di ko jëfandikoo mooy fenugrec garab gi ñuy wax fenugrec xëy na bariwul fii ci suñu réew mi waaye ñenn ci way jëggaane yi ñu ngi koy indi ci réew mi ñu di ko jëfandikoo ci baxal ko ba mu bax nga xent ko di ko naan bokk na ci liy dimbali ñi nga xam dañu amee jafe-jafey tànk wala jafe-jafey waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi leen di delloo nuyoo ak ziyaara jërë ngeen jëf yal na leen yàlla fay jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf waaw waaw bokk na ci li ma doon wax léegi rek mooy wàllu rhumatisme moom li ci gën a gaaw a dimbali nit mooy bokk na ci bañ di toogaay yàgg ndax tànk nii ay ak yax ay liquide rek moo koy doxal jamono boo xamee ni nag liquide yooyu toog na toogaay bu yàgg moom booy jóg mën ngaa am jafe-jafe waaye nag li ci gën a mën a gaaw a dimbali mooy nit ñi dañ jul jëfandikoo fruit ak i lujum
duñ ko jëfandikoo. waa baax na jërëjëf léegi xam naa ci suuf kii bi boo bàyyee sa téléphone ci suuf di nga jokkoo koo xam dina la jox numéro boobu wala numéro bi affiché ci écran bi boo demee xelcom-matin.com di nga gis numéro bu affiché ci écran bi boo ko jëlee rek incha allah rek boo ñu woowee ñu leeral la ci lu am solo incha allah. baax na jërë ngeen jëf. maanaam bokk na ci liy dimbali nit ci wàllu rhumatisme boobu mbokk mi doon laaj ak luy jëm ci wàllu yaram wuy tàng ak lu jëm ci wàllu hémorroïde li ñuy wax hémorroïde jàngoro ji ñuy wax hémorroïde mooy mbir moo xam ne bokk na ci jàngoro yi gën a naqaree faj waaye léegi nag gis nañ ni sonal gi mu sonal nit ñi tax na ñiy faj ñëpp ci la ñuy tàmbale waaye nag bokk na ci jàngoro yi gën a naqaree faj mbokk mi nga xam ne hémorroïde da koo dal na wut caxat meenum caxat ginnaaw boo ko dammee ni am na ndox mu cay génn nga wut ci lu xaw a takku tuuti rek ak nu mën a toll boole koo karité di ko diw ci fa hémorroïde ba dal incha allah rabbi suñu borom dina la ci dimbali wala mu wut lu mel ni kii xasum ngi gis mu baxal ko ba mu bax bàyyi ko ba mu ñime cee toog mu toog ci suñu borom mën na koo dimbali ci wàllu hémorroïde ba moom dootu ko jàmbat kon rhumatisme ak wàllu yaram wuy tàng garab gi ñuy wax xël am na garab gu ñuy wax garabu xël xëy na du ñàkk ñenn ci marché yi am ci ñu ko xam nga baxal ko nii ba mu baax nga xëppoo ko ci sa yaram bokk na ci li dindi tàngaay yaram kon ñoo ngi leen di jégalu bu baax di ñaan yàlla mu fekkeliwaat nu bis bi ba nu man cee joxewaat sunu xam-xam bu néew di ñaan yàlla itam li su dégg yëpp ñu mat koo jariñoo di sant bu baax sunu kilifa Sëriñ Ousmane di ñaan yàlla mu bàyyi ko fi ba lépp lu mu yéene ci liggéey bi muy liggéey muy wàllum faj ak gëstu gàncax ak itam di fajin woowu mënuñu ko ràññeet la ak ni maam yi daan faje mooy gàncax gu raxut te len lu ni mu xam fa mu ko war a teg loolu bokk na ci li nga xam ne fajkat bu ni war na koo jiim yàlla na nu ci yàlla wërsëgal jërë ngeen jëf kon ñi nga xamante ni bii bëgg nañoo jot mën nañoo woote ci 77 413 49 83 bu ko defee incha allah rabbi lu ñu soxla ci wàllu garab daañu leen ci indil ay leer bu soobee yàlla jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatulah